dugal dafay bëre parce que moom rek bu jugee xam nga ñi koy topp lébu yëpp dafay jug dafa bokk ci làmb ñun duñu waxal kenn loo xamante ni nekkul ci yow buñ gisee nit ki xam ne du mbër dañuy xam ne saa yi demal nga defaru ji yow doo mbër war a pare wala mënoo mobiliser mais li gars yi di wër ci promoteurs yi dafa nekk ci yow mais nag amul bàyyi amul découragé ndax say supporters rek war nañ mën a tax tey lu mën a xew rek nga dongali arène nationale billaahi wallaahi noonu la demee Ndiaga Pro di ñaan yàlla rek mu may ñu fekk ak tal te xam ne lu bari mi ngi suñu kanam incha allah muy la am solo waaw mais ci mesure yi duggee la loolu nag dafa am coow loo xamante ni maa ngi ko doon dégg di gis ñenn ñi di ko posté mu nekk ay rumeur ku ne xam na ama neex muy sa grand nekk fii ci Tëngéej mu amoon combat digganteem ak Bébé Diène bi mu fa jugee nag ñu ne ama neex dafa demoon seeti benn autorité xam naa yaa ma koy gën a miin ñu yëkkati xaalis bu bëri jox na ñi naan 1 million ñi naan 2 ñi naan 3 ñi naan 4 ñi naan 5 ñii ne nag Mame Maya la àndaloon bi mu paree moom Mame Maya dañ ko paccoo sedduñu si mbëru Tëngéej yi sedduñu ci kot su jotul wàllam mi ngi ni toog sama copain tamit mi ngi toog jotul wàllam loolu tamit lan ngeen ko mën a séddoo yéen ñaar tamit taxaw ku nekk jël sa Ndiaga non Ndiaga juum nga Ndiaga dinaa la wax leen Ndiaga waaw loolu ngay wax noonu lu am la maag ama neex ñoo ànd jouru combat Karbala la bañ naa ko ba jouru combat Karbala dafa bëree daan mbër moom mu doon bëreel nu mu tuddati sax mbër mu combat bu mujj bi Lassander bi mu ko daanee xaaruma fa sax yeneen combat yi fekk ñi ngi may xaar mam góor kii woon ko ma dox si ay lu mucc ayib ñu dem bi ñu yàlla boolee ama neex ñu ñëw ànd si kër ministre bi may ko 1 million kon ñi naan 5 1 la 1 million la du 5 millions du 10 millions du kii 1 million la te bi mu ko mayee ba ñu génn si kër gi ama neex taalatoo ma taal sama mbëta boobu laa gëj a dégg ama neex boobu laa gëj a gis ama neex wax dërëm lekku ma ko si wax day leer kon ñu ne xaalis bi yéen ñaar yéen a ko séddoo waaw ñu ñaar ñoo ko séddoo wala ama neex wala nga dem laaj ko moom dërëm déggoo li ma la déggoo li ma la wax wallahi azim man du ma sosal nit du ma wax lu ma wóorul loolu ça fait l'occasion nga wax si parce que am na mbër yoo xam ne jàpp nañ ñi sax dañuy jël xaalis bi séddoo ko mais pour leeral leen pour wax ama neex ànd nañ si Ismaïla Madior yëkkati na 1 million jox ko 100 francs laa la wax lekku ma ko si boobu ba léegi dégguma ama neex gisuma ko ba tey laay doog a dégg léegi nga ne ma ama neex am na combat may la yëguma ko waaw am na combat digganteem ak Niang bu Ndaw yëguma ko te combat Tëngéej la yëguma ko de wax dëgg yàlla woowuma waxuma ko yëguma ko waaw wallahi azim yow yaa ma ko wax mais dafa ndànk ma may xam nga loolu tamit man des fois damay for ci weewu bëy mais léeg-léeg ma topp ko ba mu nekk ci weewu nag parce que li ñuy wax des fois dañ ci am ay information xam nga bi ngeen di dem fekke wuñ ko yéen ñaar yéen a fa nekkoon mais coow li bari na mais dafa jot nga leeral bu baax a baax mais Ndiaga li ma leeral nii loo si bëggati Ndiaga xanaa da nga bëgg ma topp si wax ji di répété mais li ma leeral nii dafa leer amul dara man lu ma si lekk ama neex du 100 francs bu ma jox si xaalis bi mu encaissé xaalis barki Seydina Mouhamed laa la wax ay nit wax naa leen ko mais gëmuñu ko mais du dërëm bu ma ama neex jox 100 francs ama neex jox ma ko ñoo fa ànd kooku jox na ko 1 million bi combat bi jeexee may ko mais 100 francs te ama neex dafa wéetoon si combat bi sonn si mbëri Tëngéej ji du ma am na ñu bari ñoo xam ne waxtaan nañ si kii nañ si ñu sonn si daj si moom lu nekk nag si combat am bii parce que da si wéetoon mais déggoo li ma la man xaalis boobu ko Ismaïla Madior jox 100 francs lekku ma ko si sañ naa taxaw nag fu nekk wax est-ce que nekkul Ismaïla Madior da ko jox ne ko am jëlal 1 million yow dong mais même bu ko joxee ne ko yow dong man tey bu ma àndoon ak yow wala ma ànd ak kii nii bu doon sama combat sax may préparer combat nit ñi dinañ ne kat kii day préparer combat mais yàlla dogal la nga bëre ba daan nga dem ñu may la loolu pour man mais loolu daal man du ma si nekk sax di débat mooy loolu yoolu daal moom xelam nit ku nekk ak fi la tolluwaay fi la affaire yi toll ak lim la jaral loolu voilà mooy loolu quoi en tout cas muy lam solo li mu wax am na loo xam ne dinaa ci ànd ak moom ndax man su ma àndoon ak Mame Maya benn kër kilifa mu yëkkati wax dëgg fa yàlla 1 million ne ko Mame Maya am kat maa la ko jàppale ci sa combat bi ak situation yi nga jógee ngor mayewul nga ànd ak nit ñu jox la xaalis tamit nga jël lépp def sa poos li may faral di wax rek téer bu may ñawal sax man dama naan ko boo ci deful poos baalu ma la ndax fi réew mi tollu ñëpp war a yorul poos ndax lu la jox nga def ko sam poos waaw ndax fi mu ne kenn ku ne korsu am nga poos boo xam ne lan la jox mën nga koo def mais est-ce que da ngaa yorul woon poos mu la koy def Lamine yow kii Ndiaga Lamine sama gaañ la sama xarit la mooy nekk sama xel mais benn la mais dinaa la wax leen ñun lu ñu am buñ ko namuta bokk ak jaamu yàlla buñ si jot barki Seydina Muhammad man loolu laay ñaan guddi ak bëccëg xaalis du dara lépp day jeex gis nga nit nee nañ baax sonn bon sonn gis nga nit ki la gën a yokk nit ku la gën a mën a avancer mooy ki nga xam ne day am di partager di bokk di def lépp yaakaar naa loolu nit ñi dañ naan kii de léegi mu ñàkk mais suñu borom da lay gën a defaral moo tax man lu ma yor
billaahi wallahi taalaahi laa la wax gis nga sama combat bi ma jël avance bi ma génnee avant may yegg si suñu kër xaalis bi jeex na barki alxuraanu karim billaahi wallahi bu dee li ma lex amul yàlla sama combat bi bu ma si yegg avant may yegg si laa commencé wéef yónnee ku nekk ma jox ko li nga ko war a jox ba xaalis ne pëng parce que dama jàpp ni tey amaana bu ma si defoon loo xam ne lu ñaaw la ëllëg damay rus tey mi ngi toll ñu naan lii ñu naan laa ñii naan laa mais tey def naa ko foo xam ne nii wóor na Serigne Touba bu ma génnoon àdduna suba man damay nelaw ba yanjoor parce que am na ñu ma si dimbali bu dee 5000 francs wala 1000 francs sax xaalis moom du dara rawatina jigéen ak yooyu noonu yëpp ay détails la ay kii la moo tax yàlla nañu yàlla musal bañ ñu fëq bañ ñu dara bañ ñu yóbbu ba tax daal ñuy mel ak suñu mbokk taalibe wala di mel nen wala di jàppal nit een wala di jàpp man lu ma nit jox dama kaa war a lekk lu ma nit joxul waruma ko lekk man teguma bët nit alalam man liggéey laa xam ñàkk jariñu man lu ma am maa ko may sama bopp voilà pour muy leer mais est-ce que bi loolu amee wala bi nga sentiree loolu bi ngeen fa jógee nga toog 2 jours réagirul est-ce que woo doo ko woo téléphone tamit est-ce que xelam fattul non man woowuma ko ama neex après lañ dajee jardin public ñu doon inauguré benn affaire noonu après la ne ma ñëwal ñu ànd bàkku ma ne ko noonu daw ma waaw loolu laa xam mais réagiru ma si waxuma ay nit nag ay mbër woo nañ ma wax ma ne ma dégg nañ may nañ leen xaalis dugal nañ ko si internet yi def nañ nii def nañ naa may leen man may nañ ñu mais dërëm lekkuma ko si jotuma si dërëm pour mu leer nag lii ça fait l'occasion sax déggoo li ma la dërëm lekkuma ko si ñoo ànd nag wax dëgg yàlla bi mu ñu koy may ñun ñoo nekk mais dërëm lekkuma ko si ku dee ak sa bàmmeel su ma si lekkoon dërëm wala mu yëkkati xaay dama naan ama neex yëkkati na temps jox ma ko wallahi azim voilà man du ma nit koo xam ni du ma gërëm ñamu daaw wala bu ma nit defaloon 100 francs sax dinaa ko santé gërëm ko mais pour mu leer 100 francs lekkuma ko si dégg nga li mu wax yaakaar naa ne leeral na ko waaye lenn rek laay tëjee ak moom côté boobu mais Tëngéej tamit am ngeen combat bu mag ku ne yëg na ni ama neex digganteem ak Niang bu Ndaw taxaw na yéen a ngi koy waaj. combat bi de yëguma ko mais bu amee ñi ngi ñaan yàlla may ko si ndam lu kawe njortam rek comme bii passé rek mais yëguma ko di ñaanal nag aussi Gamou Gueye doomu Dangu Ndoumar Alpha 2 Khadim Tëngéej daanaka instant bi genn wàll gi yëpp am nañ combat maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ku si nekk ay Papa Ndiaye ji bi amagul combat yàlla may ko combat xam nga parce que léegi daal macha allah gars yi ñi ngi demalante nag ñi ngi dëkkalante gars yi ñëpp ñi ngi demalante ñi ngi dëkkalante xam nga ñi ngi ñaan combat bii nii ñu jëm nii ñoom ñëpp yàlla na leen si yàlla na may ndam lu kawe seen njortu rawatina doomu Dangu parce que mi ngi préparé bu baax ay waakaay baax yi tamit xam nga ñoom ñëpp gars yi am combat boo limee da ngay juum xam nga sëy jàmbaar mi ngi may woo tey jii di ma wax day ëppan presse combat am tamit yàlla na ko si yàlla na may ndam lu kawe parce que booy ma respecté la lu mu am daf may woo wax ma ne ma am naa lii am naa laa te bu ko neexoon du ko si fekk xam nga parce que bokkuñu écrit xam nga ak ñeneen ñi les consorts ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñi amagul combat suñu borom may leen combat ñuy xàccandoo di dóorandoo di wat gaal di yëgandoo di ñaanal nag ndombur les promoteurs de kii ñu jàppale kii sama copain bii yàlla parce que instant bi de entraînement yu métti wallahi azim li muy def sax man du ma ko def maa ngi ñaan yàlla gars yi jàppale ko mu am combat mu bëre daan incha allah na ñeme nag gars yi rek bañ fi nekk di tànn non moom du taamu instant bi kuñ ko jox mu pare man maa nekk si gannaaw kuñ ko jox pare naa man maa nekk si gannaaw mën nañ la xaar samedi fële ca stade Ngalandou Diouf Mamaya nga ànd ak sa doom day ngeen dongali tous ndax Rio Events moo tax mais pourquoi pas déggoo li ma la wax yow si commencement bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu war ki yàlla tey jinne yi ñoo soxla bu jinne bëggee Dakar si ñuy jigéen doon ay jàmbaar jaayante tey jii nii créé benn bés bu mag te bii mooy première édition bi mais ñun luñ si mën dinañ ko si def lu feeñ ak lu nëbbu nag parce que ab lébu day sot te alab lébu en tout cas am na solo li mu wax yaakaar naa ni leer na ci côté adversaire yi ci côté ama neex ci côté xaalis bi lépp leeral na ko kon mbokk yi dañ koy bàyyi mu tàggatoo ci biir loolu it mënut a ñàkk coach su mi ngi toog waaye ñu bàyyi ko moom mu tàggatoo ndax Mamaya xale la champion la teel a bëree teel a affronté ay magam ba tey mënoo wax ci làmb te tuddoo Mamaya ndax léeg-léeg nga gis mbër mu am 30 nangam victoire 5 victoire daal di koy ëpp qualité te moom loolu la ko suñu borom defal bépp promoteur bu nekk ci làmb ñu ngi lay interpellé nga ñëw seet si Mamaya waxtaan ak moom jox ko combat mu bëre kon ñu bàyyi la nga tàgg waaw xanaa di sant yàlla rek di julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur nag sama papa génn na àdduna di ko ñaan yàlla yërëm ko tàbbal ko àjjana fi daw sama yaay mi fi daj ak yaayi jàmbur yeeg yaayi ñëpp yàlla guddal seen i fan wéral seen i cër waaw di siyaar sama coach bii ma jàkkaar sama coach bu ñaawul bii Malick xam nga di siyaar Malick
xam nga di siyaar Baye Ma Ndiaye kotsu di siyaar Buri Taabaan tey rek ñëw na si salle bi ñun amuñu fayam maam ñaaw siis xam nga voilà mélangeur bu mag bi amuñu fayam di ñaan ñoom ñoo ñëpp yàlla dëgëral seen taxawaay guddal seen i fan lépp lu ñu bëgg suñu borom may ñu bu weesoo nag loxo yu wóor yi ma nekk ma sant leen gërëm leen loxo yu wóor yi ma nekk ma sant leen gërëm leen ku si mel ni Ale Sène sama xarit la kooku Ale Sène déggal loolu yow yow kii téema waaye loolu neex na Ale kenn du moom ko kenn la si man maa ngi moom ndeysaan mën na ma jur mais billaay comme i moroom démb la doon anniversaire di ko wax joyeux anniversaire happy birthday to you yow grand dundal Ale loo dund am na lu des borom xolu or bi borom xolu jamaa bi billaahi wallaahi tey bu ma demee tey ba ñeewuma kenn xooluma kenn gannaaw yàlla am nga si cër parce que jàppale nga ma nee nañ nga jox la xaalis ñu wan la ni ñuy nappee moo ko gën te moom nga ma defal xam nga joxoo ma xaalis nag mais yaa ngi may wan ni ñuy nappee te maa ngi nekk ci tànk yi di ñaan yàlla na gën a dëgëral taxawaay bi guddal say fan yàlla jubóo la ak say soxna xam nga ngeen doon benn sa njaboot gi baax te barke man maa lay ñaanal loolu xam nga di bëggee ñëpp di wax nag ku ma limul dama juum man ñi may jàppale dafa bari man ñi may jàppale ak ñi nekk sama gannaaw wala tëngéej ji xoolal booy wër na yàlla borom jakarta yeeg borom oto yi damay romb sax ñuy klaxonné ma yaa xam nga tey bu ma meloon nenn su ma meloon nenn wala ma am nenn nu may comportement wee kon du demee noonu mais wallahi azim laa la su ma amaatee combat ba waa tëngéej dëkk waa Fass dangu Nimzaat Ndargu Ndaw te aussi nag di gërëm nag Assane Sarr président Assane Sarr kooku aw ma fayam kooku daf ma jàppale si biir ak si biti te boolewul daraa ke wax mooy président ASEC di président équipe bu bees bi war a teeyu ji tëngéej ñi ngi ñaan équipe am boobu noonu lépp lu mu si bëgg objectif bu mu si bëgg suñu borom def ko di ñaan tamit tëngéej FC di ñaan yàlla gën ko taxawal gën a ñaan Azel tamit tey suba ñun ñoo nekkoon fii kaf reetaan xam nga di ñaan tamit ñoom ñëpp ñu dem ba ñu dégg leen si kaw a kaw xam nga ñu jàppale leen xam nga ba ñu doon daal ay équipe yoo xam ne première division ci championnat bi fa la ñuy nekk parce que ñi ngi liggéey nag ñoom ñëpp ñi ngi liggéey moo xam lu feeñ moo xam lu nëbbu di ñaan jàmm ci dëkk bi di ñaan yàlla na boole ñu doon benn say xam nga yàlla musal ñu ci pexe noonu pexe seytaane di la ñaanal nag seen site bii nii mu dem ba doon ay télé parce que yow jàmbaar nga wallahi azim moo tax ba nga ma soxlaa woo ma dama ne lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi di wax gaa yi mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yi nañu jàppale jëmm ji nekk na li muy def da ko bëgg wallahi azim li muy def da ko bëgg te boolewul daraake wax te lépp lu muy wax ci làmb lu leer la man su ma amatee combat ragal a féete day xañ a wërsëg man maay ñëw wax la nga jox ma ay consigne te consigne yooyu laay bëree njaga wasalaam auzubillah mina seytaane rajim bisimilahi rahmaani rahim wasalaam ala tahabal huda jërëjëf Mame Maya soldaaru Bamba li mu wax vraiment am na solo ndax ñun ñëpp ay frère lan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax boo nekkee reporter da ngay dem ba xamante ak mbër yëpp nekk say waay c'est la famille li may waxaat dama koy répété waat promoteurs yi nañ woo Mame Maya waxtaan ak moom jox ko combat mu ñëw arène nationale ndax loolu amateurs yi ñoo ma ko yóbbante kon gars yi ni la demee woon ak Mame Maya ak Ndiaga Star fii ci Jàmmaarloo TV ngeen xaar ñu yéen ak keneen ñu bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb jërë ngeen jëf